ki mooy kan fan la jóge fu mu bokk lan mooy santam. bete épisode 20. salaamaaleykum maa ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm ci chaîne bi di 3STV di la ñaanal jàmm ak salaam bu nekkee abonné nga ci chaîne bi bës cloche notification bi aimé sunu vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi yaa na nga dem màkka. félicitation ñu ngi félicité sunu gaynde yi waaye nag Maroc lañ am final Sénégal Maroc ñiy dem jëli ndam li rek indi fii nii bu ko defee ñi daal di wéyal gars yi yéen ñiy seetaan sama vidéo balaa may continuer jàpp leen ci ngir yàlla ngeen abonné ci chaîne bi vidéo boo dugal 24 heures dina mat 4000 vues wala 5000 vues te amuñ dara ci abonné lu ñu am ci abonné matu sax 1000 abonné gars yi jàpp leen ci waay maximum abonné li ñuy def bu nekkee neex na leen abonné leen ngeen dooleel ñu kat yéen suñu doole de ndax ku ne xam na ne équipe nationale bu Sénégal saa bu jaaxlee bu geesoo gis Sadio Mané waaye man tamit saa bu ma jaaxlee bu ma geesoo yéen laa war a gis de dañu koy dooree ci waxtaan bi nga xam ne Dieynaba Tall seq na ko jëkkëram di ci Ibrahima waxtaan boo xam ne waxtaanu jégalu la erreur bi nga xam ne def na ko mooy baasowu ci aram mi nga xam ne nekkut fi tey mu mel ni kerek meroon na ba jox ko ataaya bu tàng jër ak ni mu ko joxee waaye tey loolu yëpp mu toogaat jégalu ko kii di Ibrahima mu mel ni couple bu nekk buñ noppee waxtaan rek réeroo daal di am ak lu mën a doon nag nañ faral di waxtaan di weccante xalaat ndax loolu dina bokk ci loo xam ne moom mooy dimbala couple yu bëri kii di Dieynaba Tall nag ñi gis ne li mu waroon a wax Ibrahima waxut ko mooy aram mi nga xam ne mu ngi koy tudd ci kanam kon liñ ciy gis mooy Dieynaba Tall mi moom pere na pour sëy pour seey waaye pere na tamit pour marquer bépp place boo xam ne aram mu ngi fa woon occupé woon ko bi mu fi nekkee waaye mu mel ni moom Dieynaba Tall mi pere na pour occuper place yi loolu moo waral ba wax ji moom waxaatut ci waaye mu layee ko ne ko sama bopp bi moo doon métti kon mu mel ni mook Ibrahima seen diggante dina gën a neex dina gën a tax waaye dina gën a yaatu en tout cas rôle bi nga xam ne Dieynaba Tall mu ngi koy doxal temps yi moom neex na ma trop en tout cas Dieynaba Tall fi nga teg sa loxo nii moom boo ko tegg benn yoon daal ute na ak ndey ji daal mu ngi dox diggante yi mu ngi ñaw li Papa Seck ragaloon def yaay ji defal na ko dem na ci jabar ji waxtaan ak moom daal di ko xamal ne ko Papa Seck comme yaa ko digaloon mu takk ñaareel ku ne xam na ni fii ci Sénégal jigéen ñu fi nekk koo ci waxu wujji rek daal di ko jot amul benn jigéen boo xam ne bëgg na wujji waaye mu mel ni Zaza moom bu taxee tey mu wax Papa Seck pour mu takk ñaareel parce que moom amatul pexe amatul solution gis na ni Papa Seck dafa war a am njaboot te moom jàpp na ni warut ko jural doom kon war na ko mën a libéré mu dem takki keneen waaye li yàq waxtaanam ak Daaru nag mooy gannaaw bi nga xam ne Daaru waxtaan na ak moom nag da ko bàyyi nañ xel pour takkal Papa Seck ñaareel waaye fi mu yàqee wax ji mooy ba mu ko ne Oumy Mbaye ndax Zaza moom wax naa leen mën na nangu ku ne sëf Oumy Mbaye mën na d'accord Papa Seck dem takki beneen jabar takkee ko fu ne waaye sëf Oumy Mbaye parce que diggante moom ak Oumy Mbaye li ci xew dafa rëy moom mi Zaza lim jàpp mooy noonam bi gën a rëy Oumy Mbaye la noonam bi gën a rëy ci kaw suuf moom mooy Oumy Mbaye kon moom xelam sax du ko may muy nangu di bokk ak beneen góor ak Oumy Mbaye te loolu jaaduwut te moom bëggut ko bëggluwut ko dem na ba ne ko lii sax bu nekkee dafa nar a am takkam ñaareel mi mu daal di fi am waaye sama diggante ak Papa Seck mën naa ci xajal ku ne sëf Oumy Mbaye Adja Daaru nag dama lay balaame tuuti ndax bi nga demee ba takk sa fit ba taxaw jàkkaarloo Zaza xamal ko ne ko kàddu yi nga waxoon démb mooy fekk yaa ngi nooy beneen jigéen du dugg ci kër gi di wujjee ak moom waaye tay gi loolu kàddu démb la woon waaye tay gi keset bi wëlbatiku na kon tay gi lii moo xew li fii la présent bi nekk ndax tey bañ nga sa diggante ak Fodé Mbaye yàqu waaye bañ nga diggante Papa Seck ak Zaza tamit daal di yàqu nga taxaw mel ni ku ci nëtër waaye comme dem nga bay wax Zaza ne ko Oumy Mbaye lañ lay takkal nag waroon nga wax Zaza ne ko sëriñ bi li ma wax mooy carrément Papa Seck bu takkee beneen jabar sa diggante ak moom sëy dina fa daal di am maanaam di ngeen daal di mën a tëdd yéen ñaar loolu daal man jàpp naa ne waroon nga ko wax Zaza ndax li nga xam ne moom la sëriñ bi wax boo ko waxoon Zaza est-ce que jàppoo ne bu boobaa moom yéen bi dina gën a oyof ci kawam mais nga wax ko lii bàyyilee bu boobaa mbir mi day gën a dis ci kawam en tout cas daal man Salimata mi daal ñeewantal naa ko ndax problème yi nga xam ne mu ngi ci après Oumy Mbaye war a ñëwaat këppwaat ci kawam loolu daal xam naa ne dina dis ci boppam lool ki niroo yéen bu dis bi meenu ci kawam kay mooy Juma Caam mi ndax Juma Caam mi gis naa ni moom dafa ba léegi xelu xale dafa ne ci moom daal jàpp na ni sëy bi daal moom da koy neex mu dugg ci neexut ko mu génnaat ci moom jàpp na ne lim nekkoon kër maamam Père Njuga Caam loolu la war a continuer nekkee fii ci sëy bi waaye sëy du noonu tamit Juma Caam foog nga xam ne
ne sëy tamit du nool sëy xare la te xare moom boo ciy dem foog nga ñeme boo ñemewul jorul nga ciy dugg kon kàddu yi nga xam ne nag Dieynaba Tall wax na la ko ba boo nga dégg ko te jëfee ko boo bëgg a noppalu ci kër gi daal boo bëgg a noppalu ci ki nga xam ne moom mooy maire Issa Ndiaye lu mu wax rek yow jàppee ko waxu maire bu wérut waaye jàppee ko daal wax yu maire bu rakkaaju rek voilà nga jàll ci leneen mais boo deful loolu dina tuccee ci kër gi ba nga nooy nelaw boobaa bala ñuy yuuxu wàllu fekk sa turata kon daal en tout cas man li ma lay wax daal mooy lii la ju Dieynaba Tall wax ni bàyyi ci xel te nga jël loolu nga def ko comme ça mu nekk sa référence bu ko defee yow nga am xel mu dal ci kër gi muur nañ Nogay mu daal di sëy si ñu defal ko cosaan defal ko seen aada ak seen cosaan daal di woo jëkkëram mu ñëw ñu lekk laax mu daal di jël laax bi riib ko jëkkër ji ba mu tëq ci yaram bi loolu macha allah en tout cas sëy bi moom yan nekk sëy bu barkeel comme ni ko gars yi ñaane waaw gis nañ ne nag comme ni ñu leen waxoon ci bande annonce bi rek sëy bi moom jàpp naa ne dina neex dina yàgg te dina sëri parce que dafa dajalewaat famille yëpp boole leen doon benn tey buñ demee ba Daba Thiam ak Fatim Thiam bokk benn jotaay di fo di kaf di ree yaakaar naa ne loolu ak grâce diggante Nogay ak alkaali buñ demee tamit ba Mambu Góor daal di bokk ak jotaay ak Amadou Sow ak alkaali ak Maxuja Taal yaakaar naa ne ak grâce sëy bi ñaari xale yi kon daal sëy bi jàpp nañ ne dina nekk sëy bu neex mu des lenn nag mu des tëdd gi waaw bu leen ko fàtte problème amoon na ci Juma Caam ndax problème yooyu day ñëwaat fekk ci ki nga xam ne moom mooy Nogay wala déedéet en tout cas loolu moom xaaruñ ko ci sëy bii nii ndax yaakaar nañ ne loolu sax benn jafe-jafe ci sëy bii nii bul fàtte abonné nag bul fàtte abonné doom yaay en tout cas boo abonné nga aimé vidéo bi ba def commentaire partage lien bi li nga bëgg yaa xam yan na ko yàlla defal bravo les lions wax naa leen ko waxaat naa leen ko final bi nag ñi ngi ñaan yàlla dem ci ak jàmm jël ko final bi di leen fàttali dimanche la à 19h dimanche bi ñëw nii diggante Sénégal ak Maroc yal na Sénégal indiwaat coupe bi waay ñu feete ko amin tuf